asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yamli Kha Tech tey damay ñëw si naka ngay recharger sa wifi fibre bi naka nga koy recharger sa facture wifi fibre ak sa Orange Money. waaw pour yomb na quoi da ngay dugg si application Orange Money bi nga def sa code bi mu dugg nga ñëw laal facture fii xam nga fii ñu la defal facture ni boo fi duggee di nga gis facture yi nga mën a fay yëpp nga laal Sonatel fixe boobu. waaw boo laalee Sonatel fixe fii nii ngay def numéro fixe bi numéro wifi bi wifi day am numéro wifi bi nga fi def. man sama numéro wifi mi ngi nii boo defee numéro wifi bi mu jàll mu defal la li nga war a fay 14900 nga daal di coché fii daa def coché def suivant. boo defee suivant nga def sa code mu ñëw mu jàll gisoo paiement de facture fixe votre paiement est en cours de traitement gisoo message na bu kii da lay def SMS buy wane ni fay nga sa wifi. vous avez reçu mi ngi nii votre opération de 14900 a été réglée par Orange Money gisoo kii na ko mooy loolu ko ànd yu am na. jaa ngeen ci sama gars yi bu leen fàttee ngeen abonné bës ci cloche de notification vidéo bu ñëw ngeen mën ni ko seetaan quoi jaa ngeen jëf.